ñépp ñaanal la keroog ci bis ba ku la tooñoon non ko baal man fonk naa la Ibu man fonk naa la keroog ci bis ba Ibu Njaay ku la tooñoon non ko baal waaw ba nu ren di xar yoo man dinaa wéy bis bi màgg na Ouzin man fonk naa la sa mbubb mi nga gën a fonk ngay sol Ousseynou Ndiaye ngir màggal bis bee barki yuntu bi lay Aliou Ndiaye man a way de way de tëy naan garab gi meñña tax ba jiw di am ba tey mu sàmm aada ak cosaan yi réew mi ay daal kenn xamul moom aada ak cosaan moom lu war a fonk ci réew mi te bàyyi ko xel tax tubaarkàlla moom daal ay kër boo xamante ni ñëpp a defar kenn du toog ñii man daal lii ñu jënd ci kër gi moom dinaa ko seen parañ waay di pënd yi boo wax du ma ne leen yàlla nag yéen ñii nag ñoo waral kon waykat bi way naan parañ waay di pënd bu ne yii yeewootu nañ parañ waay di pënd yaa nga yoon de ay ma yow naaj na waaleykum salaam wa rahmatulah toogal man ngaa toog de ah mooy booy bu sew génn na romb nañ ma fii léegi moom ñoo dof bi ak seen jaaytaar boobu kañ la génn ah léegi dama romb fii de wax dëgg nag moom man dama ko woo ba sonn jotuma ko te moom dañoo wax dëgg moom daal léegi ma ci waaye daal moom romb na ma daal laa ci xam moom daal romb nañ ma fii ñoom moom parañ waaye di paj rek waaye xamoo fu mu dem tamit waxuma ko de waxu la fu mu dem waxuma ko de kon bu ñëwee nekk ko tudd Penda dana la laaj Penda waaw ndeysaan Penda ok maa ngi def déet Penda yi egg si ma waxtaan naa ne yow moom toogal non toogal rek toogal gaa amu toogee mooy yow ba léegi doom foo dëkk man Paalin kii waaw sa kër baay Ibrahima ay xam naa fa maag sa baay di naan yow koy xam naa sa baay mu yow lu la xiir ci gone yi ñu siddi nii si tax nooy gisee borom di kër di topp borom yi pante koy fekk kër borom kër ak immeuble la mu toog ne faax ci liggéey sam est-ce que tamit doo ma wax li nga may doyee man damay dem damaa yàkkamti li ma la doy man waaw loolu tubaab bi naan sëtëm de moo ne ci man yow xool nga waay yow moo yéen yow ku ma fekk man ma taxaw fii nga naa ma yow je t'aime yow lan la ma war a maanaam waaw moo fu la de paa bu toll ne yow xool nga ma est-ce que gis nga ma tamit man ma taxaw fii di wax ak yow man maa ñàkk fay sax man mi taxaw fii nga may wax lenn lu nekk ci yow man du ma jigéen ñu ñàkk fay dañooñu de seet kàndoom lan moo ci jot xaanaate tamit waxuma la paare sëtëm laa wax waxuma duma paare ma ne sëtëm yow dangaa neex ngaa ñàkk fay sa mbaxan ku la fekk nga toog fii ne danga may doxal man lan la war a wax man kan laa doon man bokkuma xale jigéen yu ñàkk fay day de na la leer yaa ngi may dégg lu njëkk tay nag nga mujj tay mu ñëw taxaw fi di seet kan nga may wax leen lu ñàkk fay da yaa ngi may dégg est-ce que ngay defal sayu xaar na ñaar soof fii ci sa ginnaaw ko gën a xaar si waxoo ko mu ngi nii xaar doon ñaar yow yaa gën a xaar la ñëpp nii ngeen def topp bu bëccëgee ngeen topp xale yu jigéen ñi rek xale yu góor yi ñu dugg ci seen kër yi ñu cukkuri leen a cukkuri ba ngeen fees teel bu ko defee ngeen di tufli seen kanam day yàq si ren du ngeen ñëw ci paa yi nga xamante ne jeexalu seen i moteur yi ñu ñëw ba tey xool yi gone waay man fonk naa la man
ok dëgg daal salaamaaleykum maaleykum salaam. kii bàyyi ma leen la di bàyyi ma leen doom. ça va maa la. yow la def fii jóge ah tawat dama bëggoon nga yóbbu ma sa kër ga. dimbale ma sama doom yóbbu ma sa kër ga. waaye da nga mandi waaye yow faafu ñàkk fayda nga yow doom. jóge toog fii jóge fii jóge toog sama kër laa bëgg nga yóbbu ma fa. toogal fay fu wala waaye fay toogal leen ba pare yow bàyyi ma leen mënoo bàyyi mandi yaa ngi xañ xul nag sàngale nii mu yow kilifa nga sama la mu fay yëpp ñu ngi waajal tabaski bi ñi di jënd ay xal ñi di def lu nekk ñi di xool seen doom yi ngay mandi yow loo xam jëndee ko sàngala kilifa du mandi doom mandul. da ngay gone. kaway man mandi sa baay laa. si juróom de sama mandite waroo koo tudd. waaye sa mandi di ko tudd xam nga lu tax waroo tudd sama mandi. la wax ma ko tudd man bon naa ba pare. waaw xaa fële nii xam nga da ngaa bon yow waaw. waaye yow. waaw gone day am sutura. xamoo lu may def loo lii. waaye dimbale ma nga yóbbu ma sama kër nga may ma loxo ma jóg nga yóbbu ma sama kër moo gën lii ngay def nii. waaw ma def koy suturaal. waay yow yi ngay wax ni yëpp dawul sama yaram xanaa xamoo ma li nga wax fii ba fële yëpp dara daw si sama yaram nga ñoom mag moom amul boo dimbale ma rek nga yóbbu ma dimbale ma yóbbu ma waaw dimbale ma rek nga yóbbu ma nag doom yóbbu ma sama kër. waaw taxawal léeg-léeg taxawal gis nga mag daa war a bàyyi ay mandi ay yooyu noonu kilifa da nga xam ne kilifa nga yow da ngay bàyyi man da sama xel da ngay dem xel doom da ngay dem xel da ngay dem xel yow sa papa yow du nag lan moo tax nga du sa papa yow lan moo nga dóor yow sa papa daa war a bàyyi da ngaa def xalaat pause taxawal dama koy lekk dama koy seen moo lekk yow sama bëgg dóor yow bàyyi ma lekk kii damay sax sama bakkan bi andul dama lay lekk yow xool ma lay xool rek xool yéen bi dëgg laa lay xool waaye bàyyi la di waay ay sabat bàyyil ay waay nattu bi lu mu lan la li lan la yow ana see fee bu lay lekk lan la la moo tax mu fekk sa papa tëdd waaw mu ñëw di ko dóor ay xiir dóori sa bàyyi xëy da koo dóor moo tax nga bëgg a xaaj ni ya danga maa war a bàyyi rek ma lekk ko lekk waaw wala yow sa waay nag yooyu nag ba dum nga war a lan ñun kii xiir la la dóor lekkut sa bàyyi yow ñan ko mën a bàyyi tooñ te waaw waxala kii moom génn kër gi ni jaay ba fële jéggan bala laa baal waaw may ma sàq ma ko ñaari sàq mi rek bala ma koo baal ko sax waay dama la koo ñaan waa taw tànk nga jëlaat xanaa sàq mi jàmm yooyu tam yaa ma sa gis ku lekk nit lim dóor sa papa moo ma naqari moo tax nga di ko lekk waa dimbali ma bu subaa nga lekk yow di nga génn dinaa dem ci dibiteeri ba wutal la loo lekk sóoraale ma nag dégg nga waaw wax rek waa jàppe naa la lekk tëjal nuppil dinaa la wutal dibiteeri ba loo lekk kii jékki njeñ mi amul ay caaxaate lekk mbete bas ñi ay demu leen kaw kon fappa mu leen mooy yaay dem bu mag bi fii mu leen du dem may ma jàmm ay ñànku ngir yàlla may ma jàmm damaa bëgg a tabaski ren ci jàmm ak salaam lan la waaye mais sama jàmm te sax ni yaay yow waaye damay laa yow ni yaay mais soo atte nit fi xuloo soo koy atte sa kanam nga ko wala teg wala sa ginnaaw nga ko wala teg li ma def léegi waaw yow xam moo tax jàngu armation loolu la anglais bi naan wasar queen wasar queen mais boobu da ngay fen waaye yow da ngaa lagal dagg ci mool bi rek laa nga may jiital pour tayle ma nii bu fekkee nga bëgg ma dee ci ñëpp nga wax investir nga rek yow ay nijaay yu mel ni yow ëllëg bu lay la loolu sa àddina da ngay taxaw fii ci ginnaaw ci kanam nga fole def doonu fii like wala xiir gee ñëw sa àtte nit fii ay histoire da ngay taxaw fii ci kanam afale nga lax man dama doon la dimbali maa doon la dimbali ba bañ ñu rey la bañ ñu lekk la yow na ngeen war a nax rek lekk na ñaar ceeb kee lekk na la bëggoon coob da nga bëggoon a coob marché loolu tubaab naan marché il c'est beaucoup
ay tay la